neexuma sax wax parce que lacrymogène yi ñu naan léegi nii. du ay lacrymogène yu nit mën a jël. c'est ak lacrymogène yi soo demee Europe c'est interdit. donc c'est pas homologué. loolu tey état Sénégal ils en ont que faire parce que lacrymogène yi je le dis man mi ko ñam léegi nii nit mën a si dee. dañu jàpp ne que suñu delloowee licence dañuy changer du ñu changer. Walfadjri ne changera pas. Macky Sall yëf yi ñaaw na ba pare Macky Sall may nañ ko 48 heures su génnul palais bi ñun ñooy ñëw palais man may doon. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di InfoActu Sénégal abonnez-vous et activez la cloche de notification. jaa ngeen jëf mbokk internet yi amat nañ mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen seen chaîne bii di Makane bi TV yow mi doog a dal ci vidéo bi abonné te activé cloche bi waaye bul fàtte d'aimer te di partager commentaire yi lii jëriñam képp mooy wax sa xalaat par rapport ak sujet yi nga xamante ni ci la ñuy waxtaanee mbokk internet yi amati mbir moo xam ni xewat na fi nga xamante ni moo di groupe Walfadjri ginnaaw bi nga xamante ni indi nañ signal bi démb ci guddi kon instant yi ni bu la neexee boo yoree sa commentaire mën ngaa sàppe ba ne duut fi nga xamante ni moo di Walfadjri mais Cheikh Niass dafa am ñaari wax yoo xamante ni da ko wax ba parce que fan yi même pas 72 heures wala 48 heures dañoo gis ñaari Cheikh Niass yoo xamante ni yu wuute la mu jaaxal ñu trop ñu njëkk a déglu première version bu Cheikh Niass. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen sant tey nag sunu combat ma ne tey nag sunu combat du jëlaat sunu licence lan mooy licence ñun askanu Sénégal jox nañu doctorat donc soxlawuñu licence su fekkee ne dañu jàpp ne que suñu delloowee licence dañuy changer du ñu changer Walfadjri ne changera pas dama ne Macky Sall yëf yi ñaaw na ba pare Macky Sall may nañ ko 48 heures su génnul palais bi ñun ñooy ñëw palais man may doon ma ne su fekkee ne candidat yi déglu leen ma dama ne su fekkee ne candidat yi bëgguñu jël seen responsabilité man je vais être le président de la République dans 48 heures man may doon le président de la République man may déloger Macky Sall je vais déloger Macky Sall du palais et libérer le Sénégal donc Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. ñaari fan laa ko may dimanche ñu déloger ko. Babacar Diop. ñaari fan laa ko may dimanche ñu dénoncé ko dimanche boobee nag am na lu ci xew démb la woon dimanche discours bi nga xamante ni Cheikh Niass yëkkati na ko nii mu nekkoon vendredi bi nga xamante ni ci la ñuy génn bi ñuy amal sitting foofu noonu ci buntu groupe Walfadjri ci la waxoon ne nag dimanche wala 48 heures laa may ki nga xamante ni moo di président Macky Sall maanaam mu abal li nga xamante ni moo di nguur gi moom waxatul woon kon ci li nga xamante ni moo di groupe Walfadjri ak jafe-jafe yi nga xamante ci lañ nekkoon ak licence bi nga xamante jël nañ ko ak tëj gi ñu ko tëj mais moom mu ngi woon ci leneen loo xamante ni bokkuloo amul benn rapport ak li nga xamante mooy tëj nañ ko groupe Walfadjri li nga xamante ni moom la ko wax nee na ñi nga xamante ñoo di politiciens yi buñ nangu la jël li nga xamante moo di seen responsabilité moom dina jël responsabilité am noppi maanaam jiite réew bi kàddu yi nga xamante moo di Cheikh Niass mais après loolu am na leen loo xamante ni xewat na ci muy moom mii ak président Macky Sall gisee nañu kon dafa mel ni lii nekkoon na loo xamante ni luñ programmé woon la wala moom mii kon xamoon na ne war naa daje ak ki nga xamante ni moo di président Macky Sall parce que mënul wax ni 48 heures laa ko may après avant même pas 48 heures di mat dimanche 16 heures moom mii mu daje ki nga xamante ni moo di président Macky Sall foofu noonu sa palais ba. mais léegi Cheikh Niass ñun luñ mënul comprendre ba léegi maanaam mooy lan moo xew expliquer ñu lan moo xew après 48 heures. li xew daal mooy il y a eu des médiations. ay nit yu dox tànk jàmm pour que Walfadjri comme que patrimoine la. Sénégalais yi ñëpp jàpp ne que lii ñoom ñoo ko moom seen moomeel la du moomeelu Cheikh Niass. ku si nekk ay kilifa déem na dox jàmm pour que président de la République ñëwaat si décision boobu noonu. tey effectivement benn si kilifa yi muy Atepa. Pierre Goudiaby Atepa moom démb la ma woo si guddi. ne ma président dina ma recevoir tey à 16h30. ma ne ko mën naa ñëw mais su may ñëw du ma ñëw man rek damay ñëw ak délégation Walfadjri. parce que c'est Walfadjri qui vient. donc effectivement 16h30 rencontré nañ le président de la République. bi ñu toogee mu wax ñu moom gis-gisam ñun tamit ñu wax ko sunu xalaat sunu liggéey. waaw bi ñu toogee foofu noonu séance tenante la jël téléphone am mu woo
Babacar Diagne président CNRA. woo le ministre Moussa Bocar Thiam ne leen rétablir à 20h le signal de Walfadjri. donc noonu la demee il y a eu des bonnes volontés nga xamante ne ñoom ñoo facilité. rencontre bi ak le président de la République bi ñu toogee comme ni ko Wolof Njaay di waxee rek réeroo amul ñàkk waxtaan moo am. donc wax nañu moom li mu gis mooy que la liberté de presse am na solo mais am na lu ko ëpp solo mooy. le droit à la vie maanaam dund askanu Sénégal. et que moom mënul seetaan ay incitation à la violence. li mu wax tamit man mën naa ko dégg mais man li ma jàpp mooy Walfadjri ñu responsable ñu fi nekk. dama koy faral di wax daanaka la plupart fii ay saxaaba leen. liggéey nañ collaboré nañ ak Sidy Lamine Niass. donc la plupart ñi fi nekk jour émission bi ñu incriminé muy Pierre-Edouard Faye moo fi nekkoon. te je pense que Pierre-Edouard Faye umpul kenn que c'est un journaliste chevronné qui est responsable. donc man gage boobu laa mun jox askanu Sénégal gage boobu noonu laa mun jox le président de la République mooy que la plupart des journalistes ils ont une expérience la plupart des journalistes à Walf góobu ne am nañ double nationalité donc ay sénégalais leen te fonk Sénégal gëm Sénégal te ñun ñoo gën a am intérêt sax Sénégal nekk ci jàmm waaw dañu jël nag un choix bi mooy événement bu am sénégalais bu wone mécontentement am ñu fësal ko parce que nag doon jàpp ne que Sénégal fii nii c'est le mur des lamentations Sénégalais bu am lu ko métti rek soo ko fësalee dina am dara lu wàññi ci moom dina gif waaw mais soo ñëwee def la politique de l'autruche xëy na mën na jur leneen mais on est responsable loolu moom maa ngi dalal xelu président de la République Walfadjri va continuer à informer juste et vrai mais avec responsabilité et avec professionnalisme. mais léegi ñu bari bi ñu déggee ni tëj nañ groupe Walfadjri coupé nañ signal bi jël nañ li nga xamante ni moo di licence Walfadjri ñu bari dañu doon wax ne président Macky Sall moo ko sant ki nga xamante ni moo di ministre nan Bocar Thiam moomee mais yéen bi ngeen demee ak jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di président Macky Sall est-ce que leer na leen exactement mbir mi nu mu demee wala ndax yëg na ko wala yëgut ko est-ce que am na leen information yoo xamante ni jox na leen ko aussi par rapport ak signal bi nga xamante ni coupé woon nañ ko. waaw décision bi président de la République il nous a dit que ànd na si. que effectivement la coupure pour moom su amee luy entraîner. le droit à la vie boobu noonu. moom ànd na si coupure. mais bi ñu ko waxee retirer licence daf ko jaaxal. donc dafa mel ni information bi ñu ñoo ko jox information boobu noonu donc le retrait de la licence moom yëgu ko. si on se dit la vérité. en tout cas bi ñu ko waxee surprise la si moom. waaw moom coupure bi daal ànd na si. mais le retrait de la licence en tant que tel loolu moom. tey la ko yëg daf ko bett. waaw pour vous dire que xëy na su fekkoon information yi am na ko en première main. xëy na doonul woon d'accord si yenn décisions yi donc c'est très important Sénégal yi xam na que. président. moom il était d'accord sur la coupure. voilà il était d'accord parce que c'est le président de tous les Sénégalais et li ko intéressé mooy dëkk bi nekk ci jàmm. li ko intéressé mooy bu nu inciter benn xeet buy jëmal ci violence. mais la coupure le retrait de licence loolu nekkul ci projet am. ok d'accord mu ngi noonu kon sama gars yi ñoo ko déggandoo Macky Sall yëgoon na ne coupé nañ li nga xamante ni moo di télé bi waaye yëgul woon ne retiré nañ li nga xamante ni nag moo di maanaam licence bu groupe Walfadjri mu nekk kàddu yi ki nga xamante ni moo di Cheikh Niass bi nga xamante ni jamono yi mën nañ ne moo jiite groupe Walfadjri ginnaaw bi nga xamante ni papaam làqu na mais gisee bi nga xamante ni gisee na ko président Macky Sall ñu bëri dañ naa bett parce que yaakaaroon nañ ne Cheikh Niass mi kat dina gisee beneen façon gisee boo xamante ni du bokk la gisee bi nga xamante ni gisee na ko moom comme ni mu ko waxee nee na ñàkk waxtaan moo am mais riiroo amul kon donte bi nga xamante ni waxtaan ak président Macky Sall déggu am na foofu noonu ba solution mujj na am avant li nga xamante ni la fay jóge xam nañ ban heure la signal groupe Walfadjri di ñëw muy 20h bi nga xamante ni ñëw na ko kon mbokk yi kookoy ki nga xamante ni moo di Cheikh Niass mais Cheikh Niass daa mel ni lacrymogène yi dafa saf de est-ce que du loolu moo tax sax nga bëgg a gën a sàkku li nga xamante ni moo di sa gisee ak président Macky Sall. ne maa ngi en état de choc. mënuma sax wax parce que lacrymogène yu ñu naan léegi nii. du ay lacrymogène yu nit mën a jël. ak lacrymogène yi soo demee Europe c'est interdit. donc c'est pas homologué. loolu tey état Sénégal ils en ont que faire parce que lacrymogène yi je le dis man mi ko ñam léegi nii nit mën na si dee. il y a une volonté aujourd'hui manifeste de tuer. lii. lacrymogène yi daa saf de lacrymogène yi daa saf trop Cheikh. aja mbokk internet yi mu ngi noonu tey loolu lañ leen andiloon kon ñu jox leen dig daje si beneen vidéo incha allah mais laata loolu
comme ni ma leen koy waxee rek bu fekkee ne gan nga si pass ñu ngi lay wax nga abonné te activé cloche bi ndax loolu yàq naa du si yàq dara waaye bul fàtte tamit di like vidéo yi te di partager di commentaire par rapport ak sujet bi nga xamante moom la ñuy waxtaanee jaajëf